asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax professeur ñu ngi leen di nuyu di la ziar. suñu Pape ñu ngi lay fay. xam naa à part vidéo yi am na comme wax nañ feebar bi ñu ñëwaat ci. nuyu classe bi wala dañ koy gàttal. professeur ginnaaw mañ la ziaree. tey nag da nga bëggoon ñëw xam njëriñu garabu sump. ci wàllum faj ci wàllum wér-gu-yaram ak utilisation. waaw sëñ Pape comme ni nga ko waxee sump moom garab la gu bëri njëriñ. ci partie yëpp nag. muy ci wàllu reen bi. ci wàllu xas bi. ci wàllu doom bi. ci wàllu xob yi. donc kon partie yëpp am njëriñ. ba ci dëgg yi sax parce que garab gu mystique la aussi. parce que mag ñi dañ ciy liggéey. ci dëgg yi dañ ciy liggéey ci wàllu baati nag yu demee noonu. comprendre nga ci garab gi fu mu sax. am na ñoo xamante ni garab baaw moom bu sax ci armée rek. sump bu sax ci nangam ak nangam bu sax ci jànj yooyu yëpp tamit dafa am luñ ciy liggéey te ay tegtal da ci am ci wàllu baatin donc kon garab gu mystique la. mais comme que partie bi ñu ci gën a intéressé ñun c'est la partie médicale mooy liy faj donc reen bi moom baax na ci ñi nga xam ne dañu amee rhumatisme exemple mooy tànk yu metti bu ñu amee reen bi di ko utiliser baax na ci ñoom. ñi nga xam ne dañu amee goitre dafa naa waxoon nañ ko fii fan yële sax am na ko ma ci woo ni ma goitre bi wér na. ginnaaw yàlla ci loolu. bu ñu amee goitre aussi sump baax na ci moom. ñi nga xam ne dañu amee infection urinaire aussi bu ñu amee reen bi tamit di ko utiliser. di ko baxal di ko naan baax na ci ñoom. wala ñu koy xooj di ko naan. reenu sump. ñi nga xam ne dañoo amee colopathie fonctionnelle. aussi moom it feebar la bu bari léegi ci jamono ji. su ñu amee reenu sump bi moom it di ko xooj wala ñu koy baxal. di ko naan yàlla mën na leen a saafara. ci xob yi mag ñi daan nañ ko jël di ko boole ginaaru olof. ginaaru olof mooy ginaaru ordinaire. di ko togg di ko faj di ko jox ñi am hépatite ñu di ko lekk. faji hépatite B waaw. maanaam nga jël xob yi. xob yu bëri nag lay nekk da nga ko togg ba mu ñor ba bëri. nga jël ginaar gi toggee ko ñu liggéey ko ndox moomu. supp ko togg ko waaw lekk ko naan ñeex mi. mais day nekk ginaaru ordinaire du nekk ginaaru élevage. donc baax na ci ñi nga xam dañoo amee hépatite. ñi nga xam ne dañoo amee digestion. bu fekkee seen digestion li ñuy lekk du rees. wala du gaaw a rees. moom it bu ñu amee xob yi. daf ko infusion di ko naan tamit yàlla mën na leen a saafara ci loolu. ñi nga xam ne dañoo amee ballonnement du ventre mooy biir bi nga xamante day jooy. yuuxu fu mu toll. bu ñu amee xob yi. daf ko infusion di ko naan tamit yàlla baax na si ñoom. d'accord ñi am huile bi ñi am rhumatisme mën nañ ko jël tamit di ko maasé wu defe naa huile bi defoon nañ ci. waaw leeraloon nañ ci. kon duñ ci ñëwaat. mais fruit bi tamit baax na. di ko màcc lu bari sump. ñu bëri xam nañ ne baax na ci tension buy yéeg. nga xam ne dañoo amee hypertension. suñuy màcc sump bi dina koy wàccee dina ko régulariser. d'accord ñi nga xam ne dañuy amee constipation. maanaam biir biy daw. biir buy seere. bu seere ñoom it bu ñuy màcc sump bu bari dina leen lâcher dina leen yóbbu. ba ñuy mën a dem toilette normalement. ñi nga xam ne dañu amee biir buy metti aussi. ñu faral di màcc sump bu bari. tamit yàlla mën na leen a saafara ci biir boobu. jigéen ñi nga xamante ne dañuy nàmpal. te am problème mu meew. soow bi du génn. wala bari wuñu soow. ñoom it bu ñuy màcc sump boobu. yàlla mën na leen a saafara. d'accord ba weeni dina am soow. waaw d'accord. ñi nga amee goitre aussi. bu ñu amee xas bi. bu fekkee mënuñoo am reen bu ñu amee xas bi tamit baax na si ñoom. goitre waaw. wala ñi nga xam dañoo amee ballonnement. su fekkee amuñu xob bi ñu doon wax sax ñoom it bu ñu amee xas bi. muy écorce bi baax na ci moom. ñi nga xam dañoo am fatiguement chronique. ñoom it suñ koy jël moom it baax na si ñoom. d'accord kon daal la ngay gis nii Pape. sump baax na ci yooyu yëpp. yooyu yëpp mën na ko saafara. mooy ci xob bi. di ci xas bi. di ci reen bi di ci doom bi. donc kon bëri na njëriñ. ok macha allah. voilà sump am na njëriñ. bëri léegi nag bëggoon nañ xam dosage yi. surtout nag bi nga wax ne comme moom am na suy dafay problème ci vidéo yi ba wax na ko. muy goitre lu bari la sonal si goitre bari koy am léegi dañoo bari. voilà si dosage yi nit ki ak posologie bi daal ni ñu koy utiliser. waaw Pape xam naa ne goitre bi.
pour ma leeral tuuti am na ñu bëri ñu ma fi woo temps yële di ma goitre ma leen du ma ko faj. waaw soo day am ñu ma leen boole ak yu demee noonu mais li tax mooy. goitre traitement mi yàgg na. dafa yéex na. soo mënta muñ doo ko fa xaar. parce que lu mu bon dina dem 4 mois 5 mois jëm 6. bu fekkee surtout dafa génn nii. loolu xaw na yàgg. day xaw a yàgg léegi nag Sénégal nag Pape ñu bëri dañu mënta toog. di naan garab période yooyu. te gisuñu changement. dañu yaakaar ne soit garab yi baaxul wala nangam bu fekk garab gi mi ngi def effet mais nit ki moo yàkkamti. donc moo tax yu bëri nag doo ci faral di dugg yenn yi. mais ki amee goitre bu amee xas bi. surtout. wala mu am reen bi. daf koy baxal bu ci amee benn quantité bu yem rek. daf koy baxal. di ko naan. léegi su koy naan noonu. di ko naan genn wàllu kaas. suba ngoon. day fexe mu am ci xob yi. d'accord xobu sump yi. su ci amee ci xobu sump yi mu def ko sunguf. wala mu def ko comme roof jigéen ñi li ñuy defee roof. maanaam bu dee xob yu tooy yi la. da koy dëgg ba mu tooy. di ko taf ci goitre bi fii ci put gi. taf ci put gi. waaw fekk mi ngi naan bële. fekk mi ngi naan bi ñu waxoon sax reen bi wala xas bi. léegi nag xob yi moom bu tooy bi lay jël tuuti ko di ko taf fii. su fekkee amul bu tooy bi day jël bu wow bi def ko sunguf. su ko defee sunguf di ko jaxaseeg lu mel ni karité di ko ci diw moom it. léegi di ko ci diw en même temps di naan bële. bu ko defee yàlla mën na ko saafara incha allah. d'accord loolu yaakaar naa kon leer na. kon ñu ko dégg day def te fas yéene koo def ñëpp yàlla na si yàlla defal ay résultat. kon xam naa ñu bàyyi la nga tàggatoo ba vidéo bi di ñëw. waaw li ñuy tàggatoo rek mooy garab bu bëri njëriñ parce que boo xoolee amul dara lu ñuy sànni. wax na leen ne doom bi am na njëriñ. doom bi mën nañ ci def huile bi am na njëriñ xob yi am na njëriñ xas bi am na njëriñ reen bi am na njëriñ kon garab la boo xam ne amul lenn loo xam ne war nañ ko cee mën a sànni. moo guy ñooy. waaw donc donc mi ngi noonu. kon plante la boo xam ne comme ni ñu ko waxee woon rek mën na nekk économie. nit mën na cee créer entreprise am. di ci génnee huile de sump. defar ay garab yoo xam te yëpp à base de sump la. donc nag kon ñu ngi leen ci ñaaxaat bu bare. d'accord leen joxaat rendez-vous rek ci beneen vidéo bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah.